أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen woleere seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat fii ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine mu baaxoo am guddi àjjuma bu jot ndeysaan incha allah toujours nag mu ngi topp li ñuy wax actualité muy xam sa diine parce que diine musul bàyyi dara fu jamono musa toll rek diine wax na ci ndeysaan parce que alquran moom ma farat na fii kitaabi la sunu waroon subhanahu wa taala wax mu ni bàyyiwul dara ba tax na fu jamono toll rek ndeysaan am na nunu diine wax ni kat lii moonu ca war lii moonu ca warul ñu bàyyi ko ndeysaan mbokk yi ginnaaw bu nu musloo seytaane commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla julli sëlmal sangum bi dee fi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk julli yi na jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay nekk rek ñoo nga la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay sa ndono maam li nga yor yal na la yàlla téeñal bàyyiwun kenn ak di nuyu ñëpp da ci teg ku mel ni DC muy Seydi Wuri Ba di borom këru Jamaa TV ñoo ngi koy nuyu ñoo ngi koy ziyaara ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéenee di dem ba cité ab yoon nag di nuyu ku mel ni Maymuna Jóob muy madame Ndiaye ndeysaan di gor di jullit di ku nangoo ñafe ku baax rek bëgg na ko Maymuna ku baax rek bëgg na ko waaw ku ko bëggul nag nga seetaat sa bopp gor su set wicc la jullit xàqan la bu nangoo jaamu yàlla di def ay farataam yi ko yàlla digal mais ku nangoo daan dooleem la muy tuur ñaqam ku nangoo liggéey la te li ko sunu borom subhanahu wa taala jox mi ngi koy bokk gor yi Maymuna ku la bëggul rek na seetaat boppam ku baax rek bëgg na la ku am solo ci réew mi rek bëgg na la mbokk yi tey ñu ñëw ci li naa li kulli makaanin maqaalun muy jamono bu nekk ak waxoom tey sunu mawdu muy sunu titre nekk ci lan mooy gàmmu est-ce que gàmmu l'islam validé na ko wala déet ak lan moo tax ñuy gàmmu mooy sunu thème waaye bala ñu ñëw tuuti ci masalan parce que alquran bàyyiwul dara ñëw ci ku mel ni Cheikh Omar Diagne ci yëngal gi nga xam ne yëngal na ko réew mi muy rajo yi muy télévision yi muy tariqa yi réew mi yëngu na te moo ko yëngal lu tax mu yëngal ko làmmañam la tekki di wax te bu dul dara sax bu fekkente ni nee na jullit la te ak njullitam wér bu mu tooñ ndax jullit sunu borom subhanahu wa taala nee na jullit bu mu tooñ parce que nee na tooñ de araamal naa ko sama bopp ci man yàlla duma leen tooñ kon yéene nag fala tazalamu bu ngeen tooñante ci seen biir mu dugg ci wàllu lu mel ni tasawuf dugg ci këru diine yi moom muy Cheikh Omar donte ni am na ñu koy protéger waaye laa kulu xaalin daal tooñ na ndax tooñ mooy pas-pasu jàmbur kenn du ko laal même alquran Seydina Muhammad yàlla daf ko noon jaamukati xërëm yi bul saaga seen yàlla yi muy bu leen tooñ jaamukati xërëm yi mu ñëw ci alquran kon nit du tooñ mooy pas-pas
dafa sori muy gëm-gëm. doomu aadama bi même bu fekkente ni gëmoo li mu gëm maandul ci ay mbiram, waaye mu am kilifa ngay gàkkal kilifa ga di ko waxal te kilifa ga dundandoo ak moom fekkente woo jamonoom, lu dul ni rek danga naa ay texte la jàng lu yéeme la. jullit du tooñ, donte ni moom Omar Diagne kilifa la parce que mi ngi pale di liggéey, waaye jullit daal du tooñ, parce que alxuraan moo nu wax loolu. nee na wala siina ñi nga xam ni yuzuuna dañuy lor, mooy di blessé, mooy sa làmmiñ nga ciy blessé. kan nga ciy blessé? al muminina wal muminaat, jullit yu góor yu jigéen yi. bi xayri maktasabu, ci loo xam ne yow li nga leen di waxal fàgguwun ko, defunu ko. faxad ihtamalu buhtaanan wa isman mubin. alquran nee na bul tooñ sa moroomu jullit di ko lor ci kàddu, dafay metti ci xol. nit ak la mu gëm, nit ak la mu bëgg, bàyyi ko donte ni gëmoo ko bëggoo ko, mais maandul ci moom te nga nekk ci say projet. ndax bu dee même li nga indi ci grande mosquée yi ak bon jumaa yi tel fii leen ko kii, yooyu dafa xaw yéeme, te lu dul ay texte yoo xam ni te borom téere yi dañuy wax ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya. nee na xam-xam du ci nii rek ay riwaayaat yoo liir fee déedéet. bal dëgg daal innahu moom xam-xam daal nee na nuuru leer la goo xam ne yàllaa koy def ci góor yàlla yi ñi ragal yàlla wattaqullaha la wax te boo demee suratul baqara. ñi ragal yàlla yuallimukum la yàlla leen di xamal, am na mbóot yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo leen koy xamal. bu ko defee ala kullu xaalin daal tooñ baaxul, muy Cheikh Omar Diagne. pas-pasu jàmbur bàyyi ko, bàyyi leen ak lanu gëm, moo xam tijaan bi la, moo xam murit bi la, moo xam xaadir bi la, moo xam laayeen bi la, moog la mu gëm mën naa mang cee gis boppam, bàyyi ko. ndax bu dee mag ñi ñu ragalan yàlla lan, seen ragal yàlla àgg na ci ku mel ni Cheikh Mat Bamba, yéreem amul woon poos, muy soxlawul woon xaalis, te jàng ak jàngale la daan def. kon kooku jam ko lu doy waar lay doon, du neex a jam. amma nag mbooloo mi leen di topp ci biir, même nit ki jaboot ci biir këram sax, sa biir kër am na ci njaboot goo xam ni ñoo ngi cay def lu ca bokkul. jaboot moo mel noonu. waaye nga xool Cheikh Mat Bamba yu baax yi mu def nga tudd ko, moo gën ngay seet laneen. pour wax la rek mag ñi ku mel ni Seydi Hadji Malick, moom it ku ragaleen yàlla la, ku sàmm la woon. ragalam yàlla àggan na ci mu bàyyi yàpp bàyyi soow, te dara taxul mu bàyyi ko parce que nee na bàyyi ma bii indi meew bi soow bi, wala bàyyi ma bii nu rey di ko togg, wóoruma mus na tooñ wala tooñul. xoolal ak sellam àgg foofu. xam nga kookot nga bëgg a dal ci kawam, xel du ko nangu, bu ko defee daal ala kulli xaalin mag ñi li fi nekk ci diine ak néewi nag ñoom jàmbaar lañ ci seen loxo ca kaw. parce que lii nu kere muy tariqa ba ci biir ñu kere ci daayira, am na ñoo xam ni ci daayira, moo xam daayira tijaan, moo xam daayira mu ci leen mën a jàppoo, ci leen mën a sangoo set, ci leen xamee seeni farata yu bari. parce que daayira buñ ci keree rek ñaare am na ustaas bu nekk ca biir di jàngale diine. kon bu ko defee ndax mu yëngu nga laal pas-pasu jàmbur ñu yëngu, ku nekk di tëkkoo ko tëru, loolu daray àddina jaru ko. ndax comme ci dooni nag ko laal kilifaam mu dafay xolam dafay jóg. na ko borom burdu doon waxe yàlla imi fil hawa usri maxsiratan. e yow mi may yedd ci li nga xam ne gëm naa ko, bëgg naa ko, maa ngi ko topp,
jox naa la ngànt bu rëy nag. mu ni te gis nga fa mu jeexale yow mi may yedd walaw an safta nee na yow boo settantalal sellal te xool bu baax lamtalu mi doo ma yedd ci lii ma nekk. parce que loolu olof di wax naan la mu saf ka ko macc moo ko xam, kamus rek moo xam. kon daal te lii alquran lii Seydina Muhammad wax xaw ma noonu koy waxee ci xadis bi mooy nit lépp luy yëngal jamono, lépp luy tax xol di jóg nit da koy teg ci suuf ndax mën na jur leneen. bu ko defee daal loolu leen amal ci luñ ci doon yëngu donte ni yëngu na ñee ngi ci politique ñenn ñu nekk jug nan parce que waa Tiwaawan àdduna ku mel ni Serigne Moustapha Bou Sy Al Amin ci burdu bi wax na ci. waaw Touba moom it que zalika xam nga loolu ñu nga tooñ kenn ku nekk jaboot mën na def lu ne. bu ko defee daal la kul xaalin bàyyi ay nit daal ca lañu gëm lu am solo la parce que lakum diinukum waliya diin la ki wax. yàlla danoon yonent bi même xataa bi ko yéefari di woo ci dialogue muy xul yàlla kaafir woo ko ci dialogue sunu borom subhanahu wa taala dañu ko déedéet na ku nekk yam ci sa yëf, nekkal ci li nga nekk yàgg sa njaboot, bàyyi nag ñoom ñu ba nekk ci li nekk liñ gëm ñoom it ak seen njaboot. bu ëllëgee man mii sa borom ma àtte parce que loolu moo gën a màndu. waaye di tooñ daal du lu jaadu te al fitnatu naimun laanallahu man ay xasahu. fitna mi ngi nelaw bu ne teg sunu borom subhanahu wa taala rëbb na ki nga xam ne mooy yee fitna mooy yëngal am réew te comme que réew maa ngi ci jàmm yëngalaat ko amul njariñ. parce que tariqa yi mag ñi bi ñu koy sos it li leen ci kiyoon mooy wuti ci seen borom rek parce que tariqa la tudd yoon muy yoon wu la yóbbu ca sunu borom subhanahu wa taala. kon dal ci seen kaw du maandu te alqu sallallahu alayhi wa sallam jàng nee na jullit piir daal bu fekkee nee na jullit la al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. mu ni kii woote ni jullit la gëm na sunu borom subhanahu wa taala gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day fexe ba loxoom yi du ci tooñ moroomu jullitam. waaye làmmañam wet du ci tooñ moroomu jullitam, du ci blessé kenn. naka nga mën a waxe ni man jullit laa ba pare saa su ne ngay tooñ ay nit ak ci kum mën a doon. ñiy woote wu sunnewu nan yam ci li nu gëm, ñiy woote woo tasawuf ñoom it noonu bu ëllëgee nu ñëpp buñ bokkee dem ci kanamu yàlla sunu boroom àttee. waaye amaa taxaw di takfiir ay nit na leen ay yéefar ngeen te koo xam ne mi ngi dem jàkk-jàkk ñëw di woor Ramadan di joxe asakaam dem Makka di jàng alquran nga bëgg koo takfiir bëgg koo def yéefar loolu xel nanguwu ko. te yow li nga leen di tere loolu rek nga soxla muy mbooloo topp sa ginnaaw nit ñi nga jiite leen rek ak képp kuy jéem a wax dal ci tasawuf ñi ci ëpp ñëpp mooy li nga bëgg nekk ci kanam nit ñi di la déglu ngay orienté. baneen bi ndeysaan ci màggal gi am na benn jigéen moom it mu doon nettali bay tudd passeportu àjjana nit ñi wax ci lu ne te pourtant mën nga koo nangul li mu wax ndax nee na sunu sëriñ da doon tabax jumaaxuma jàkka mu nuy laaj pour ñu yëkkati sunu ñaq def ca. te sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ni ku tabaxal yàlla lu toll ni tàggum përëntal li ni wax to picc mu ndaw mu ni sunu borom tabaxal la am néeg ca àjjana.
muy li ñuy wax tàgg picc fi muy nekk néegam bu ndaw boobu mu ni loolu ku ko defal yàlla ku ko tabaxal yàlla jàkka. waaye yow mi joxe ay ñu am nombre bu la sas nag moo xam 10 000 wala 15 000 nga fexe ba mën a am 2 saaku ciment est-ce que sunu borom du la jox appartement ci àjjana? mais kooku siixa bi mu jëfandikoo te fekkewu leen bi muy wax ngeen daal di jël rek ni passeport àjjana amul fenn. bàmmeel amul ay passeport ay kayit yu ni wane ak yooyu mais pourtant moom fi mu tegit wér na ndax lan jël na ñaqam tabaxal ko sunu borom jàkka mais sunu borom mën na ko fay yóbbu ko àjjana. noonu rek la leen ko sëriñ bi waxee mais sëriñ bi waxu leen man maa leen ameel àjjana am. soo ko déggee mën na bañ a dis lool mais sëriñ bi waxul ni man maa yore àjjana fi mu sukkandiku ba tax mu ni leen ndax sunu borom mi ngi jëfandikoo ku def nangam dem àjjana. kon sëriñ bi bu jëfandikoo nii gis na ni ñoo ngi julli ñoo ngi woor ñoo ngi joxe asaka di jàng alxuraan di def lu baax yëkkati seen tuut sa leen yàlla jox wërsëg sa leen yàlla jox ñu jël ko def ko ci néegub yàlla loolu mën na leen yóbbu àjjana. moo tax nag moom ci kaw sëriñ bi moo yi mu utiliser mën na am bi mu toogee ak ñooñu te jàngunu mën na am mu bëgg a wax comme nuy tax ñu mën a dégg dëgg-dëgg parce que booy wax ak nit ñi ngeen wax fi seen xel tollu moo tax mu utiliser baat boobu waaye loolu noonu lañ koy wërale fu ne nga dégg ci lu ne te fekk sëriñ bi fi mu ci teg mooy lan mooy seen ñaq bi jël rek dugal ko ci jàkk moo xam courant jàkka ja lañu fay moo xam ndoxu jàkka ja lañu fay moo xam jullikaay ya leen jënd moo xam ñoo ko tabax. Sunu borom moo ni waman yuxridillaaha xardan xasanan kan moo may lebal yàlla kay mooy tabaxal ko jàkka. façon boobu la rek am na noo koy déggee takk yi waxit mën naa am miinul taxaw na ñu dëpp ko micro xamul li mu war a wax loola mën na ci kit ba tax façon moo yëmu jëlee mais boo ko déggee dëgg te diglu ko normal xam ne li mu bëgg wax mooy alalam ji mu def ci néegu yi sunu borom subhanahu wa taala mu ko yóbbu àjjana mais da nga dégg ñu false ko nu ne naa day laaj ay addiya naa maa la ameel mais laajul addiya lam leen doon laaj ci néegub yàlla la ko dugal muy jàkkay sunu borom subhanahu wa taala. waaye ki weddi wala ki contre moom daa iman rek mi ngi seet benn bunt bu ndaw bu mu jëmu jaar pour exploiter ko ndeysaan mais ala kulli xaalin daal ku ne daal nga maandu lu am solo la ku ne nga maandu waaw mooy yow mi nga xam da nga ni yow ak noo mën a tudde sa bopp nga maandu ci ñi ci des ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf it ñoom it nga baleen ca la nekk bu ëllëgee nag bu demee ci kanam mu sunu borom attenu seet ko am dëgg ak ko amul dëgg mais yow mii wax moomoo safara moomoo àjjana ba ko wax nga ne ko da ngay dem safara te jullit dëgg du jàkkaarloog moroomu jullitam ni ko da ngay dem safara déedéet parce que safara ak ni mu mel dëgg kenn du ko yéene nit te nit même boo ko bëggee xëcc sax bul tëb tëb rek indil ko safara laaj ko li mu nekk ngeen ci waxtaan bu ko defee daal li gën a wér daal mooy loolu Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne moom it yëngalaat na ku man di wax ak moom daal ni ko na bàyyi pas-pasu jàmbur loolu lu am solo la parce que gëm-gëm diine jàmbur kenn du ko laal gëm-gëmu nit kenn du ko laal donte ni nag nit ñaa ngi koy politique naan na ko président dàq déedéet loolu yoon boobu nekku ci ñi koy jox conseil daal mooy tooñ baaxul bàyyil ñi ak seen gëm-gëm ak ñoom ci mën a doon gëm nañu sëriñ ñoo ngi gis seen bopp ci sëriñ bàyyi leen loolu moo gën di yëngal ay moo yoo xam ni mën na taal am réew parce que ku nekk mën nga jugit nag ku nekk mën na jug parce que ki nga laal moom gisatul parce que yaa laal xolam
yàllaal xolam. kon daal ala kul xaalin pas-pasu jàmbur das koy bàyyi ndeysaan. bu ko fee mbokk yi nu ñëw ci lu mel ni weer wi nu nekk muy weeru tedd, weeru mag, weeru riis. ndax lu tax mu tedd, lu tax mu riis, ki gën ñépp ci weer wi la gane àddina. te kooku rek la leen wax ni wa maa xalaqa bindul arrahmaanu yàlla say an lum dara lu mën a doon ci àddina li nafsihi mu bind ko pour boppam. amul dara lu yàlla bind pour moom sunu borom jëmmam ji rek tax mu bind ko. lenn rek tax mu bind ko c'est waa Seydil Mahmoud lu dul Seydina Muhammad moo tax yàlla amal lépp lu am ci àddina. moo xam asamaane am moo xam suufa am ak lépp lu nekk ci àddina rek mbaaxu Seydina Muhammad, barkeb Seydina Muhammad, leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu borom subhanahu wa taala bind. te moom it gis nga ko bam ne in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. bu ngeen bëggee sunu borom subhanahu wa taala leen sopp leen yërëm leen bëgg leen rek soppeem bi yonentam bi ku sellam kii nan ko topp te nan ko diglu muy Seydina Muhammad. moom nag ñu bari dal ci ay bidaa bu rafet. gàmmu lan mooy gàmmu? mais gàmmu du dara lu dul ni fàttaliku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax koo xam ni ba nu ko ëmbee rek la ko sunu borom commencé di wax asamaan ak suuf ñépp di ko wax di ko tudd moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon kooku mbir la ñu commencé annoncé ko. xool yonent yàlla Isa alayhi salaamullah même bi ko sunu borom subhanahu wa taala yónnee mu nekk ci mission ba war a dem dafa d'annoncer Seydina Muhammad ni maa ngi dem mais jamono am na kuy ñëw. te kooku di ñëw na ngeen ko topp parce que Ahmed lay tudd. sunu borom nettali na ko ci alquran nga xam ne kon Seydina Muhammad avant muy ñëw ci zahir sax ñépp a ngi koy lëmbee. bokk na ci yonent yàlla aadama li ko gën a jaaxal bi ko sunu borom subhanahu wa taala dugalee ci àjjanaam jooju muy wër ci biir àjjana mais bunt bu mu gis rek gis nañu bind ca laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. tur wi doon muhammad rasulullah na xaw ko jaaxal mu ni tur wi daal pourquoi heure bu mu gisee tur yàlla rek moo turam moo cay tegee. pour wax la dayoo Seydina Muhammad. mais kooku est-ce que jaaduwul est-ce que rafetul ndax dara nekk na ci lu bon loo xam ni bis bi ko sunu borom subhanahu wa taala indee ci àddina ci zahir ay nit daje baas jàng alquran di zikr di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam togg ay ñam ay nit xewlu ci ay nit xamante ci ndax ki nga dajal ca gàmmu ga ak fu mu mën a doon moo xam Kambureen la moo xam Kawlax la moo xam Tiwaawan ngeen xamee foofu ku ne jël sa numéro téléphone ak mbokk dugg na te sunu borom subhanahu wa taala mu ni jullit yëpp ay mbokk lan. est-ce que loolu lu bon nga ci ba yow mi ci xalaat ni kenn waru ko def? Seydi Hadji Malick bi muy gàmmu alxuraan la daan firi ci jàkka ji te gàmmu du dara waxtaanee rek dund Seydina Muhammad waxtaane dundam pour lan sa cofeel ci Seydina Muhammad gën a yokku pour lan
nga gën ko topp ak xam ki nga amal affaire mooy kan. te mën nga ko dégg ci nit ala xablal mawaddati sa buumu cofeel googu nga am jaddid haa dee koy beesal saa su ne. bëgg nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga di ko beesal saa su ne, beesal ko ci gàmmu, beesal ko ci daayira, ndax bi nga toogee yaa ngi waxtaan ci moom ay jikko, ci mbaaxam, ci tabeem, ci yiwam, ci maandu teem, ci bari yërmande. nga xam ni ndeysaan sunu boroom defal na ko lu ne, ndax c'est normal ñu xam kan mooy Seydina Muhammad. nee na mooy kan. benn bis mu ne waa Màkk mus nañ ko poñe taxaw ak moom ni ko lii tax ñu xam ni sunu boroom moo lay yónni, lii tax ñu xam ni yow yaay ki gën ñépp, lii tax ñu nu kat ñu mën a nangu ni ku la topp texe dem àjjana, ku la fi ba dem safara, mooy lenn rek boo ko defee ñu xam ni yàlla la yónni. mu leen di xool di leen diglu, ñu ne ko weer wi nekk ci kaw asamaan si lan bëgg boo na ko wàccelee fii ci kaw suuf ñu gis ko, den nangu ni yow kat sunu boroom subhanahu wa taala moo lay yónni. mais sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan mu ni sunu boroom léegi nag sunu boroom ni ko est-ce que boo ko defee den gëm. sunu boroom ne ko aywa yëkkatil sa loxo. fi mu taxaw la taxaw te ñoom yéefari màkk ñépp ñoo ngi taxaw cercle wër ko, mu jël loxoom bu tedd ba ndeysaan, bu nooy ba, bu yiw ba, tàllal ko ci asamaan si, loxo bi di dem ba àgg ci weer wi. bi mu dikkee ndeysaan mu diviser weer wi muy ligne bi, teg benn partie bi ci main droite am biit, beneen partie bi mu teg ko ci main gauche. alxuraan ko nettali, du histoire bu ñu wax, yàlla sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax, iqtarabati saa'atu wan saqal xamar la wax. waaye nag wahum mu'ridun ñu lànk rek. mais kooku kay jar na tàntal. kooku waxuma gàmm par année, waaye war nañ bis bu ne ñu gàmmul ko. ndeysaan mais xoolal me ba ci waa Màkka baneen façon taxawu bi ñu ko taxawuwaat, ni ko li tax ñu nangul la mooy boo mënee jëmbat téeméeri tàndarma ci bis bi, ci même heure, tàndarma yi sax màgg ci bis bi, tóor ci bis bi, am ay doom ci bis bi, doom yi ñor, soo ko defee ñu gëm la dugg ci sa diine. mais sallallahu alayhi wa sallam xir gu mu xiran ci diine ndeysaan, mu wax ak sunu boroom nangul ko. mu demandé leen 100 grains tàndarma, nu jox ko ndeysaan, mu yor benn gurtu ndoxam. Abubakar a ngi ci ginnaawam, Omar a ngi ci ginnaawam. bu sëggee gas ba mu sori, mu jël grain tàndarma bi def ci, jël ndox def ci suuf. bu ko wanee ginnaaw rek tàndarma googu màgg jëm kaw. mu di ko def ndeysaan, Abubakar di ko xool, Omar di ko xool, ban mujj ñeewante ko, yërëm ko ndeysaan, ci sëgg beeg sëgg bi ak ñaq wi ndeysaan. ndeysaan Abubakar ak Omar dimbali ko nag, daal di jël benn grain tàndarma gas sotti. ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam nekk ci loolu ba 100 tàndarma ya mat, mu siggi yépp màgg jëm ci kaw.
meññ ak ay doom di tàndarma ju neex. Seydina Muhammad def na loolu gars yi di compter ba gis 99 am bu saxul moom sallallahu alayhi wa sallam mu ni lii naka la mën a nekkee. ñoom Aboubacar xoolante moo ko Omar ñu ni ko ñoo la yërëman doon la dimbali mu ni ko moo taxit. xoolal ki def loolu moom sallallahu alayhi wa sallam. xama kooku nga ni kenn waru ko tàntal kenn warul woo ay nit ñu daje di jàng alxuraan kenn warul woo ay nit ñu daje di julli ci yonent bi yooyu yëpp nga bëgg ko jël sànni ko. mais xoolal ci mën a baale moom sallallahu alayhi wa sallam. xam nga Abu Lahab moom yàgg na fexeel sallallahu alayhi wa sallam ci côté bu ne bëgg a jël ay fanam. demal na ba koy tere julli def ak moom lu ne te moom Abu Lahab mook papa Seydina Muhammad ñoo bokk benn papa. ndax Abdullahi mi jur Seydina Muhammad ak Abu Lahab ndeysaan Abdul Muttalib mooy seen waajur wu góor. mais Abu Lahab moomu ci kàccooram ci caay-caayam ci mbonam parce que sallallahu alayhi wa sallam képp ku baax bëgg ko. waaye li yitteem rek muy faat Seydina Muhammad mus na ko tànte ay yooni yoon mais mujju réussir. jabaram jooju nga xam ne moo daan bale di sotti ci buntu këru Seydina Muhammad bu fóotee ñëw sotti ci bunt bi seet yoon bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar pour war a génn mu dàcc ay feer pour bëgg mu joggi ci ndeysaan tànk yi dagg pour wax la mbaaxu Seydina Muhammad ci mën a baaleem ba tax na sax sunu baat bu jote woon dama naan kilifa diine yi sax bu nu topp Omar Diagne jërul ñuy tudd sax di ko topp ci dara nan ko baal te yàlla rekk tax. bu nu demandé sax naa ko na ñëw balu si nu déedéet ndax xoolal sallallahu alayhi wa sallam ni mu jëfandikoo fiit. gis nga Umu Jamil moomu lu ne def na ko sallallahu alayhi wa sallam bis bu nekk rek lu ñaaw lu ne mi ngi ci ba mu am ñetti fan ñëwul sallallahu alayhi wa sallam gisu ko. waaye mbokk mi bi mu toogee ñetti fan gisu ko bi ko ñeenteel sallallahu alayhi wa sallam laajte ko ñu ni ko dafa feebar. mais ca mbaax ga te yiw ga te sell ga te ñàkk daray lu bon daray defante mu wut ay teraangaam moom sallallahu alayhi wa sallam ni daf koy seeti ca feebar ba. Abu Lahab dégg ni sallallahu alayhi wa sallam day ñëw seet si soxnaam soosu. Abu Lahab ci buntu kër bi mu gas fi kàmb goo xam ni mat na 30 mètres ci suuf ba pare jël ay bant ay baas muur ko ci jël suuf teg ci te len rek ay yéeneem len rek ay bëgg-bëggam sallallahu alayhi wa sallam bu dikkee ci buntu kër bi bay jàll rek bu tegee tànkam rek daanu ci biir kàmb gi mu sul ko mu dee ci biir suuf. waaye jaam bu nekk ak la muy bëgg
mais pexe moom yàllaa ko am te moo ko def te yàlla sax du pexe mu ni wa makrullahi rek. ndeysaan bi mu defee loolu nag daal di jël paliyaanam muy séesam teg ko ci digg ëtt bi jàkkaarloog buntu kër bi mu séenee sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ak i mbuusam moo xam def na ca tàndarma moo xam def na ca raisin ay teraanga daal yoo xam ne booy seeti ku feebar mu séen ko muy ñëw rek mu kontaan ni li mu yàgg na bëgg yépp tey la koy réussir yàkkamti sallallahu alayhi wa sallam agsi ci buntu kër bi ba daanu ci kàmb googu mu ko gasalan mais bi mu demee ba ay mètre dese ko ci buntu kër bi sunu borom yónni Jibril ni ko nekkoon na tourné mu ne ko li ma yor nag mu ne ko teg ko foofu borom këram jël si ko Abu Lahab ba nga jàkkaarloog moom gis ko muy ñëw ndeysaan mu kontaan bég lool ngir lan ngir yéene bi mu am ci Seydina Muhammad muy faat ko tey la ko mën a réussir comme que Jibril alayhi salaam laa wax na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tourné na di dellu këram Abu Lahab fi mu toog dafa tiit ba jóg di ko dabu di Seydina Muhammad bi mu koy dabu ji fàtte na ni ndax mi ngi koy laaj lan moo la tax a tourné aksil mais fàtte na ni gasan na benn ndagg sërëx moom sa bëggan sallallahu alayhi wa sallam daanu ci moom Abu Lahab moo daanu ci biir ndagg sërëx boobu moom la olof di nettali naa yéene néeg la ki tabax yéene ji rek mooy fanaan ci néeg boobu kon boo yéene yàlla na nga yéene lu rafet wala lu baax waaye foofu Seydina Muhammad daf ci def lu doy waar Abu Lahab ba ngay yuuxu ci biir kàmb gi bëgg a génn te mënta génn sallallahu alayhi wa sallam ñëw may ko loxo génne ko waaye liñ ciy jàngat ci sallallahu alayhi wa sallam mooy ku lay def safaan bul ko fay safaan faaxidu say in laa yonti nit mënul joxe lu mu amul gis nga nit ki bu la bañee sinon mu di la xeex ba di la tuumaal wala mu di la taqal sinon muy jël lu ñaaw lu ne di ko teg sa der wala mu bëgg pour éliminer la ak nan ka na la lay éliminer pour nit ñi isolé la mu jël ay kàddu yu ñaaw dëkkal la foofu pour boo rombee nit sax mu la koy xoolee bul musa fayantoo ak kooku bul tontu ak kooku bul defante kooku dangay jàpp ni kii lu bon la am moom la la jox yow amoo lu bon loo koy jox seetaan ko ak sunu borom subhanahu wa taala ndax gis nga Abu Lahab lu bon la am muy bëgg sallallahu alayhi wa sallam daanu ci kàmb gi dee ba tax na moom moo ca daanu waaye sallallahu alayhi wa sallam amul lu bon ba tax na bi Abu Lahab daanoo ci biir kàmb gi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may loxo génne ko ak xoolal koo xam ne yow rekk la bañ ba keroog réunion bu rëy boobu assemblée générale boobu ñu doon def assemblée générale boobu ñu doon def ndeysaan ñu daje ca Daaru Nadwa te seen daje du dara rek mooy naka la ni jëflanteeg Seydina Muhammad mi nekk ci biir Màkka keroog Iblis ñëw na ci daje bi sol ay yéreem kaalawu te ensemble boobu du ñëpp fay ñëw kàngam ya rek lan fa woon boroom alal ya boroom xam-xam ya ñuy wut solution nag ban solution la ñuy jël ci Seydina Muhammad keroog ku ne jël na kàddu wax am ñu ni nan ko génn dëkk bi Iblis tàllal loxoom ni ko yow sa xalaat rafetul parce que boo ko génnee dëkk bi moom sallallahu alayhi wa sallam dafa éloquent bu demee mën na am mbooloo dellu siwaat te bu dikkee mën na dal ci sunu kaw kon xalaat boobu jubul keneen yëkkati loxoom ni na ko ñëpp isolé ku mu nuyu bul ko fay ku mu dugg sa kër bu kenn nangu mu dugg sa kër
ku muy jënd ci yow bul ko jaay. Iblis tàllalaat loxoom ndax Iblis keroog jëmmu nit la yor te bi mu ñëwee bëgg a dugg dañ ko arrêté ci bunt bi ni ko mënoo dugg parce que fii ñii rek lañ invité. mu ni leen man Najd laa jóge maa ngi bokk ci magi Najd yi te xam nga xeet wu ne ak la leen yàlla may. mi ngi mel ni même ñun bu dee fii am nañ complexe ci tubaab yi fi mu ne hôpital bu ni kat ka fay faj médecin tubaab la ñun suñu gëm-gëm ak li ñuy jàpp nangu na ni kooku mën na. école bu ni tubaab ba fay jàng la nga gis ñëpp da wuti yóbbu fa seeni doom ngir lan complexe gun am ci tubaab bi. waaye ñoom it amal nañ complexe ci waa Najd parce que Najd ay nit leen wan yoo xam ne yu yewwu leen wan yu aman xalaat yu rafet. bi leen Iblis ne man maa ngi bokk ci magi Najd te bi muy ñëw dafa kaalawu comme waa Najd kaala yi ni kaalawoo ñu bàyyi ko mu dugg. keroog Abu Lahab tàllal nañ loxoom ñépp di ko diglu te bàyyi la ci Seydina Muhammad waaye nga dégg kàddu yi mu wax ndeysaan. mu ni man sama xalaat mooy bu ko kenn bàyyi ci dëkk bi parce que mi ngi récupérer ndawi dëkk bi te dina dem ñoom ba nu am doole. ñaareel beet génne ko wóorul parce que boo ko génnee day wuti doole day ñëw dal ci sunu kaw. lenn rekk lañu man nu ñépp ñu am jàmm mooy ñu bàyyi ba guddi ba mu tëdd ci néegam ñu rey ko. te rey beet ni ma ko xalaate mooy pénc yi nekk Màkka pénc bu ne nañ fa génne benn góor ngir lan góor ga représenté waa pénc mi yëpp ba muy fukki góor ak ñaar ñoom ñëpp bu àndandoo rey ko bu boobaa bu ñuy jàpp mënunoo jàpp ñëpp te bu ñu demee bay laaj diya buñ ko cotisé den am diye ja. Abu Lahab daal di tal Iblis daal di tàccu ndeysaan bravo ko ni ko yow noo tudd fan nga dëkk ñuy wax ñëpp yaa ci ëpp xel ñëpp yaa ci ëpp xam-xam ni leen Abu Lahab mii li mu wax mooy dëgg te mooy li mën a am. ñu commencé valider loolu ci seen assemblée boobu signé ko moo tax ma ne Abu Lahab moo wax ni kat nanu ko rey ñu d'accord kat nit ci lañ ko war a reyee looloo sabab mu génne Màkka dem Medina. waaye pour wax la foofu rek ni la képp ku baax rek ku bon du la bëgg te daf lay fexeel. te lu ne dina ko def lu ne dina ko jéem pexe mu ne dina ko lal pour daaneel la. ndax gis nga pexe mu ne lal nañ ko ci Seydina Muhammad foofa ba tey ñu ciy dikk rek ci Omar Cheikh Omar Diagne moom it Cheikh Ahmad Bamba mii muy tudd di wax ci ni kat das ko war a joyanti wala muy wax ci yeneen këri diine yi ci des munul fexe munul am xam-xam munul jéem dara luy tee nit ñi seen ngëm ñu gën koo yokk ci Cheikh Ahmad Bamba seen ngëm ñu gën koo yokk ci Seydi Hadji Malick ba ci kilifa diine yi ci nekk te loolu wàññiwul ci ñoom dara. ba ci ñi mën a wax ci gàmmu waaw kooku nga xam ni li mu liggéey nga gis ko sunu boroom tagg ko ci alxuraan yu bari ba ci xolam sax bëtam maa kasaba fuaadu wa innaka la ala xuluqil azim dégg nga mu tagg ko ci jikkoo ngir dalam maandu teem yaatoom xam-xamam mais kooku yow nga ni mënul nangu ñu tàntal ko def ay baas toog di waxtaane dundam
mais l'islam kenn ku nekk ak la lay daaneel. mais am na koo xam ne tudd googu ngay tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay gën a gëm Seydina Muhammad, ci la koy gën a sopp. nga tàntu waxtaane dundam nga ni loolu jaaduwul. mais wa innaka la ala xuluqil azim, bu la neexee nga tuddee ko ni gàmmu la, parce que gàmmu mooy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mag ñi moom la doon def. Cheikh Ahmad Bamba tagg na ko ci côté bu nekk, Seydi Hadji Malick kazalika, mais sunu borom subhanahu wa taala tagg na Seydina Muhammad. te donte ne nag même Omar Sall mi ngi koy jam, mooy ki ni kat yàlla moo jëkk gàmmu, parce que inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. gàmmu la. pourquoi? parce que julli ci yonent, gàmmu mooy nit ñi daje rek julli ci yonent bi, waxtaane dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran, zikru, loolu ñu def ko hadiya ci Seydina Muhammad. yàlla moo ni sunu borom subhanahu wa taala mooy inna allaha dëgg-dëgg yàlla wa malaikatuhu moom ak malaakaam yi kat nee na yusalluuna ñoo ngi julli ala nabi ci sallallahu alayhi wa sallam. yàlla daje ak i malaakaam di julli ci moom. mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñi gëm kon sallu, kon julli leen ci sallallahu alayhi wa sallam. ba tax na weer yu boo gisee bi mu teroo, jàkka yeeg jumaa yeeg mbedd yeeg yépp xam na ni kat sallallahu alayhi wa sallama bisu anniversaire am dellu si na. te tagg sallallahu alayhi wa sallama comme li ma wax yàlla def na ko, te sauvetage la, parce que mus na sauver bakkan. ban bakkan la sauver? mooy Kaabu bun Suhayr. Kaabu ak frère am ku ni wax Bujayru, seen waajur wu góor di Suhayru dafa gént gu doy waar. mu nettali ko, boroom xam-xam yi ni ko kat li nga gént ni de mooy yonent bi ñëw ci mujj jamono, ku ko topp di nga sauver. wax ci moom daal yu bari ni ko waaye yow nag doo ko fekkee, balaa boobu di nga génn àddina yow boroom gént gi. mais Bujayru di frère Kaab, seen waajur woo leen ñoom ñaar ni leen jamono ngi ñëw, am na ko yàlla yónni, waaye bu dikkee na ngeen ko topp, na ngeen ko gëm, na ngeen ko déglu. lépp loo xam ne digal na leen ko na ngeen ko def, lépp lu mu bañ na ngeen ko bàyyi. yàggul dara moom Zuhayr mu génn àddina. ñu def ab temps sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dogal mu gane àddina ba yàlla yónni ko. Bujayru moom li ko waajuram digalan def na ko, muy moom gëm na Seydina Muhammad, topp na Seydina Muhammad, dugg ci diine lislaam. mais Kaabu dafa bañ a nanguwul. Kaabu nekkan benn waykat, mu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ŋàññ, di ko wax lu nekk loo xam ni kenn xajul ci nopp mu di ko dégg, lu ñaaw lu ne. mais dafa dem ba sallallahu alayhi wa sallam def ko mandat d'arrêt, ni Kaabu fu ngeen ko gis ci àddina bi rek dagg leen bopp ba wala indi leen ma ko, nan ko rey ko, parce que rey ko dagan na. parce que mandat d'arrêt leen ko def. jullit yépp di xool Kaabu dem ba ndeysaan xat ci kaw suuf, amatul fu mu ne, mu jaaxle lool, ñëw ci frère bi wax ko mu ne ko da ngay tuubal sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko kay moom bu may gis rek di tàqale ko sama baat ak sama bopp. Bujayru ni ko da ngay maskawu, sol yére kaalawu,
buñ demee du la xam ñu toog ndeysaan Kaabu mi ngi sol yére yu mag kaalawu muur ba kenn gisul kanam gi mu ñëw ca baanat soaadu faxal bi mat buulul di tagg sallallahu alayhi wa sallama di tagg sallallahu alayhi wa sallama ba sallallahu alayhi wa sallama kontaan di ko déglu te booba xamuloon ni Kaabu la sax di déglu li muy wax dem ba manto bi sallallahu alayhi wa sallama solan simmi ko jox ko Kaabu pour wax la rek bëgg Seydina Muhammad sauvetage la tagg Seydina Muhammad sauvetage la tàntal ko sauvetage la Kaabu boobu sallallahu alayhi wa sallam waxan ni nan ko def mandat dere ñu di ko wër ci àddina bi tagg gi mu doon tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sauvé ba tax sallallahu alayhi wa sallam keroog manto bi mu soloon mu simmi ko jox ko Kaabu ñu solal ko ko naka mu muri ko rek moo xam ne Kaabu bi mooy ki ko doon wax lu ñaaw mais tey moo koy wax lu rafet mais sallallahu alayhi wa sallam jóge ko jëlal ko jéggal ko ndeysaan pour wax la tagg sallallahu alayhi wa sallam day sauver nit waaye tagg sallallahu alayhi wa sallam day faj feebar bu nekk ci yow feebar bi gën a garaaw wala bu tëdd docteur dal tagg sallallahu alayhi wa sallam mu tane Muhammadul Busiri moom tëbul tëb daan tagg yonent bi am na ci leneen lu mu nekkan ba dajeek benn xaritam xarit bi laaj ko est-ce que mus nga gént gis Seydina Muhammad mu ni ko déedéet mais bi mu ko waxee loolu rek mel ni sunu borom dafa tàbbal ci xolam leer mu commencé sopp sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg nag ci façon téere bu ne ba jamono rek téere yu bari bind na ko yi ci gën a siiw muy ay hamsiya burdu yëpp maa lay indi sababu burdu ak tagg sallallahu alayhi wa sallam ba jamono rek yàlla dogal ndeysaan mu daal di feebaru paralysé moom Muhammadul Busiri parce que mi ngi dëkkan Égypte ci dëkk bu ñu wax ni Busiri moo waral ñu naa ko Muhammadul Busiri den koy dàkkantele Serifu Diin tur boobu mu commencé ndeysaan di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci fa mablagul ilmi annahu basarun mu gàgg sallallahu alayhi wa sallam gàgganti ko ci bayit bi ci topp ndax xamul lu mu ci war a teg ba pare nag daal di raay yaramam paralysé bi nekkan ci moom bépp deñ mu yewu rekk jug di doxi soxlaam yëgatul benn mettit yëgatul benn feebar bi muy dox rek mu daje ku wax abu raja mu laaj ko ni ko xasida bi nga doon tagge sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg nga abal ma ko mu ni ko xasida yi ma tagge yonent bi bari na de ban la ci mu ni ko bi commencé amin tazakuru jiraanu ni bi zalamin masatta damhan jara min muxlatin bi dammin am habbati réexu min tilqaa'i kazima mais Muhammadul Busiri dafa tiit jaaxle ni ko yow noo ko xamee parce que xasida bi génnee guma ko jàng guma ko fenn kenn déggagu ko mu ni ko dama tëdd gént bi nga koy woyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi muuñ ma gis kanam gi ni mu bellee nee na ma xam ni kat xasida bii bu am solo la mooy burdu boobu ñuy jàng ndeysaan
te gis nga at moom tagg gi sallallahu alayhi wa sallama moom Muhammadul Busri feebar bi ko dalal muy paralysé ci la tane pour wax la tagg yonent bi lépp a ngi ci ba tax na muy burdu di téere bit Seydi Hadji Malick jël ko Seydi Hadji Malick tagg na yonent bi ci façon bu nekk gis nga bam na ala yaa daadu gis nga ba tey ci Taysiir salli ala sajidin xablal wara faala salli ala al badri ma amal xaji ju ila yooyu yëpp ndeysaan mu amante tagg yonent bi ci côté bu ne waaye ci mbaaxam ci yaatalam ak diineem tax kat mu gis ni téere bii di burdu mbokk jullit defar ko mu ne nan ko jël weeru gàmm yu bu teroo weer bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina bu teroo rek ñu jël ko di ko jàng ngir lan juddu ga am na werante ñi nee nañ fukk ak ñaar ñi ni matu ko mu ni fukki fan yépp nañ ko jël bis bu nekk ñu way ci benn bunt ba tax na yow mi feebar ak feebar bu la mën a dal booy jàng burdu feebaru ba tane parce que ki way téere bii muy Muhammadul Busiri paralysé ko dalan mais bi téere bi way gi mu ko doon way ci la tanee ci téere bi yow mi bëgg a gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del jàng burdu bul jàpp ni ci weeru gàmm rek lañ ko war a jàng burdu ku ko mën na nga ko saxoo rawatina boo koy jàng nga jàpp boo koy jàng nga jublu penku nga dis muy kalimaat yi ngay def maxaarijul xuruuf boo mënee teewlu maanaa yi li muy waxe ci xayrun ca la gën waaye nag benn boo wax rek na nga ci teg mawlaaya salli wa sallim daiman abadan nga def ko weer isee xool feebar bu nekkan ci yow dina deñ waaw léegi nag moom sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ni avant muy juddu rek mën naa ni presque gàmmu la ndax moom bi ko yaayam ëmbee rek nga xam ne jigéen ñi nekk Màkka ñépp dañoo ëmb waaye pour wala ni màggaay Sidna Muhammad gis nga at mi mu juddoo at moom mu jigéen ëmbu ca jigéen ëmbu ca góor at mi sallallahu alayhi wa sallama yaayam ëmb ko at moom mu jigéeni Màkka amul benn jigéen ña fa ëmban bari na waaye amul benn jigéen bu ca ëmb góor ngir lan màggaayu Seydina Muhammad ngir lan teddug Seydina Muhammad ngir lan di wane ni sallallahu alayhi wa sallam bokkut ak kenn te du bokk ak kenn ba tax na jar na tàntal di ko gàmmul moom la góor gi naan walin nisaa yi jigéen ñi asina joxe na ndigal arrahmaanu yàlla xamla zukuri ñoom jigéen ñépp ñu ëmb ay góor ci at mi ni at mi daal bu fi jigéen ëmb jigéen mukk ngir lan ikraamu lil muxtarimi ngir teral gu mu teral Seydina Muhammad ngir worma ju mu joxul Seydina Muhammad mais kooku nga bëgg ni kenn waru ko gàmmul kenn waru ko tàntal nga xam ne at mi ko yaayam ëmbe rek amul jigéen ju ëmb góor jigéen baneen bu fa ëmbit jigéen nga ëmb waaye ëmboo góor loolu doy na teraanga loolu doy na màggaay mais yemul foofu mais bis bi yaa Amina amee doom rek ñaar téeméeri jigéen faatu na te li leen tax a faatu du dara lu dul rus ak am déception lu tax parce que bi nu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ci la malaaka yi wax yu kat ni amu nan ngën gi mbindéef
gis nga bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram Baay Abdoulaye dajeg yaay Amina guddi ga nu ànd góor ga di ko nit naa laylal arubati nee na guddi ajuma boobu ñu ànd ñu dégg ñoom ñépp ñu naan te nabbahu na ngeen yëg ni an na nuural xatmi leeru ki nga xam ne ci moom la yonent di yem laylu ko mu wàcc na tey ci guddi gi fa xadd xalla wàcc na fii xaymati seen néeg yéen waa Màkka yi xool leen am na ci néeg boo xam ne tey ki war a nekk yonentu axiru zaman leeram wàcc na nga xam ni waxagunu juddu ga de ñaari waajur yi ba nu àndee rek li jóge ci waajuru góor yi dem ci waajuru jigéen bi même loolu rek malaaka yi dañ ko annoncé te dama jëlale foofu moom sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ni kat bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala di annoncé nekkam yonent moom sallallahu alayhi wa sallam di ko yëglee mu ne xattaa boobu aadama sax sunu maam bindagu ko kooku nga ni kenn du ko gàmmul mu ne wax la ma yëgle na wax la ma xamle na allahu yàlla nubuwatuhu nekkuk yonentam haadi naa ki nga xam ne moo ni gindi teg na ci siraatal mustaqim ban dugg àjjana wa kaanata booba nekk na moom sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala di annoncé ak nekkam yonent nee na wa kaana booba nekk na aadama sunu maam aadama mi yàlla jëkk bind ci doomu aadama bayna nafsi wa nasabi booba sax aadama sunu borom subhanahu wa taala bindagu ko bi yàlla annoncé nekkuk seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moo tax mu ni moom sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci àddina yi nekk ci kaw leeram nga ma ngay tàkk leeram nga ma ngay melxati innal awalima àddina yi aliha àddina yi nga xam ñoo nekk ci kaw wa saafiliha ak àddina yi nekk ci suuf asihat ma ngay jeeneer talaata leeram nga ngay tàkk ci àddina yi leeru kan la min afdali nasami ki gën ci nit ñi ki raw ci nit ñi ki nga xam ne ci moom la yonent yam ñenn ñi ni waaw mais kon la tax sallallahu alayhi wa sallam jëkkul dikk nekk yonent mu leen wa xalqul axlaaqi bind gi yàlla bind mbindeef yi moo xam rab yi moo xam nit yi wa baasul anbiyaa yi ak yónni gi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala yónni na ko yonent yi li suhuurihi nee na kat loolu ci feeñ googu mu feeñ ba tax yonent bi jëkkul ñëw ñoom ñu jëkk ñëw mu xaddimatan nit laay kese la ñooñ dañoo ñëwoon pour wane ne kat ñoon dañoo ñëw ni rek mais yor mbir mi dëgg-dëgg ma nga ca kanam loolu pour nga xam ko ci même li zahira nit président mii rek fu mu doon dem yi jëkk a jiitu di ñëw président mooy nekk ci ginnaaw il faut ñooñu dem ba installé ba pare président Bassirou Diomaye Faye soog a mën a agsi moo tax ñoom yonent yàlla Nuux ñoom yonent yàlla Suleymaan ñoom yonent yàlla Ibrahima ñoom Daawuda ba ci Muusa ba ci Luut Ayuba yonent yàlla Soxay bu ndeysaan ñoom ñëpp ñëw googu nu ñëw dañ doon ñëw rek pour wane ni ñun de ñëw nañ mais affaire bi ko yore dëgg-dëgg mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kan nee na mooy ki nga xam ni wa innahu dëgg-dëgg wa innahu luy mbir tey mbir is fàttalikul araada ba mu nammee allahu moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala nas atana yàlla bindunu mooy ba yàlla pare pour keree na ñun doomu aadama abaana ci la yàlla jëlee min nuurihi ci leeram moom yàlla nuura nabi alami bind ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi kenn xamul ko kudul yàlla waaye kenn xamul yàlla dëgg-dëgg kudul seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo gisee mu mat ci lu ne mooy ci leeru yàlla la waaye ñun ñoo ngi bind ci leeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xam ne avant muy judd rek lu ne dégg nga ko ci jour bi mu juddoo nag
jour bi nga xam ne ci la juddoo rek ñu ne asamaan gàmmu na, suuf gàmmu na, garab yi gàmmu na, animaux yi ñëpp gàmmu na, ñëpp ñoo ngi wane, ñoo ngi feetu pour gane àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax bi mu juddoo rek leeru jant bi dafa gën a yokk, leeru weer wi gën a yokk, kaaba gi jaayu ndeysaan bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina ñëw, bis bi yaayam amee doom kaaba gi dafa yëngu, leeru jant bi gën a yokk, leeru weer wi, asamaan si ndeysaan sunu borom ubbi bunti asamaan yi, keroog naaj bi tàngul, géej gi da daan saf xorom mais boo ko ñemee day saf suukar, garab gu daan weex keroog jour boobu boo ko ñemee jour bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina garab googu day saf suukar. xataa animaux yi sax keroog dañ doon feetu. xam nga gaynde mi nga xam ne mooy roi ci àll bi, beneen rab bu mu dajee rek daf lay fàdd, mais jour boobu ku mu dajee yow da lay akolaa, kenn ku nekk ne sa morom baal ma ak mu ni ko baal naa la, mu ni ko ndokkalee, ku nekk ne sa morom ndokkalee. climat bi nii yam muy tàngul, lépp ni tekk, garab yi di jaayu. kon kooku est-ce que bu dikkee doomu aadama yi duñ ko gàmmul? moo tax mu ni wa atiru wa baxiru xayral buxuuri, nee na kat bis boobu xeeñ leen parfum yi gën a neex, wafrisul sajaadaata lal leen sijaada yi ak moket yi, tal leen cuuraay yi, lan takriman ngir ñu feetu, takriman ngir ñu teral sallallahu alayhi wa sallama. mais xoolal bis boobu rabi ali ku ci dajeeg sa moroom danga koy akolaa, wax ko ndokkale mu la ndokkale, ngir lan ngën gi mbindeef moo judd, ngir lan yonentu aaxiru zaman moo juddu. wax naa la garab yi même ñoom dañ doon jaayu di sàbbal yàlla. waxaalal malaayikatu abwaabu samaa'i futihat kasal jinaanu, yàlla ubbi bunti asamaan yi, mu ni même àjjana boo demee bunti yëpp dañ ko ubbi ngir juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kooku nga ni kenn wuru koo gàmmul. te rab yeeg doj yeeg jamaadaat yeeg yëpp di ko gàmmul. nga xam ne keroog buur yi, roi yi, siis yenu toggoon seen gànganaay yo dañoo ànd ak moom jaaxaan daanu ci suuf, seen église ya daanu, te dara wëralu ko lu dul ñoom mooy ñoom ñëpp am nañ déception parce que ngeen gi mbindeef ñëw na. mu ni
fàttaliku dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu kat mooy gàmm te dajewun pour baayu kenn dajewun pour maami kenn danoo daje ngir rasulullahi moo tax mu ne alaa waawee alaa boo déggul ma wax la alaa mani azimu màggal leen azimu feetu leen laylal wilaadatihi bis bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna waaye nag gis nga la mu indi mu ni is bu fekkentee ni lam yàkkun du nekk moom bu ngeen koy feetu ndax wal xaraami udulu nee na kat bu ngeen di feetu juddu Seydina Muhammad bu ngeen ci def lu yàllay tere jigéen ña góor ñi buñ fa joxante rendez-vous buñ fa def cirque buñ fa faat waxtu julli buñ fa jëw buñ fa lekk alali jàmbur moo tax mooy islam yàkkun naxwal xaraami mooy ñu bañ caa boole lu ca bokkul moo tax feetu ko faju aajo la te feetu gi ngay feetu juddu Seydina Muhammad Cheikh Ahmad Bamba moom nee na loolu moo lay wommat ba yàlla dugal la ci àjjana gis nga Seydi Hadji Malick lu mu la waxan laysa li amalin alxaaka ya amali siwa jaa ko indi kat mu ni man de donte ni maa ngi julli donte ni maa ngi woor donte ni maa ngi joxe asaka maa ngi jàng alquran waaye yaakaaruma ni yooyu may def sax mën na ma yóbbu àjjana ñu ne ko loo yaakaar ni lu mën na la ci yàlla mën na la ci yërëm ba dugal ci àjjana mu ni mahabba bëgg gi ma bëgg sallallahu alayhi wa sallam daal ci laa jàpp ni sopp gi ma ko sopp rek yàlla mën na ma ci yërëm ba tax mu yóbbu ma ci àjjana te alquran la fa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni moo tax Cheikh Ahmad Bamba ni taxasimuhu màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feetu ko bi sunnatin mu ànd ak sunna muy bañ a ànd ak ay caaxaan nee na yaquuduna moo lay wommat yow mi koy màggal lil jannati yóbbu la ba àjjana yëmu ca mu ni ndax lan mawliduhu juddoom moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee àddina muazzamun lu màgg la mubaarakun lu barkeel la àddina bi ñépp a nga koy feetu bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àddina mu ni mawliduhu juddu Seydina Muhammad nee na muazzamun lu màgg la de lu rëy la de feet la de mubaarakun lu barkeel la muxtaramun lu wormal la parce que jinne yi feetu nan ko rabi àll yi feetu nan ko asamaan feetu na ko ajjana feetu na ko sawara feetu na ko malaaka yi feetu nan ko ba ci jant bi ba ci weer wi moo tax mu ni muazzamun lu màgg la kon ñun nan ñëw ci bokk nan ñëw bokk ci mu ni faman képp koo xam ni yuazima màggal nga mawlidu nabiyana juddug Seydina Muhammad feetu nga ci sino nga jàng ci alquran wala nga def ci ay naafilaat nee na fa la yu xaasabu gëdan mu ni ëllëg yowmal xiyaam sunu borom du la réglé feetu gi nga doon feetu juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla dala ci yërëm ba yóbbu la ci àjjana nii fa man yuazimu képp ku màggal mawlidu xayral baraya juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ne màggal nga ko feetu nga ko fakka sahidun yaa ngi mel ni ku sahid mu yaa ngi mel ni ku doon ànd ak ña deman badar di xeexa pour taxawal lislaam yaa ngi mel nag ña deman xaybar ka sahidin badran bi xayri wahamin nee na fa kullu képp koo xam ni fa kullu man bépp doomu aadama boo xam ne wala bépp julli boo xam ne an faxa dépensé nga mawlidil musarrafi nga jël sa alal dépensé ko ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sa alal jooju nga xam
mu ni walaw bi xadri dirhamin donte day ab dërëm sax, moo xam suukar nga ko jëndee wala nga jënd ci nag rey wala nga dépense daal boo def ci sallallahu alayhi wa sallam, nee na fa innahu kooku kaman xadara mi ngi mel ni ku teew yow mu Xunayn bisu Xunayn. mais loolu ndeysaan nga bëgg nii daal yiw wi nga bëgg ko xañ ay nit naan loolu kenn xamu ko ci diini. te nee naa la rab yi daan nan ko feetu, te feetu gi kat du dara. yow mi ni wax naa la nekkul ci alxuraan ak ay jullit yu daje la di jàng alxuraan, ay jullit yu daje la di jullit ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jullit yu daje la tagg gi nga xam ne ñenn ñi tagg nañ ko sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Muhammadul Busiri ba ci Cheikh Ahmad Bamba ba ci Seydi Hadji Malick, xasida yooyu ñu di ko firi di pour nit ñi seen cofeel gën a yokk ci sallallahu alayhi wa sallam. ay jullit yu daje la boole seeni dërëm togg ko aw ñam, ay nit daje fa bokk ko di ko lekk, ñu gëj ne gisee ñu gisee. mel loolu nga ni dëgganul. ndax bu dul dara même seen borom leen jëkk wax in lam yàkku naxwal xaraami, loolu la Seydina Muhammad, loolu la Seydi Hadji Malick wax. mais xoolal mbokkam ma xaritam ba lu mu wax fa man yu'azzimu ta'simuhu bi sunnatin, nee na feetu gi nga koy feetu nga teg ko ci sunna mooy teg ko ci bañ cee def dara lu ci yàlla bokkul, nga bëgg ko tere nit ñi. mbokk yi jaamu yàlla la dara nekku ci, ndax suñu yonent la ñu am, moom la ñu gëm, moom la ñu bëgg. koo xam ne bis bi mu gënee àddina rek weer wi ba ci at mi yépp rek feet la, yépp xewal la. am na ñoo xam dañ ci woor, am na ñoo xam leen ci wàcc ci ay kaamil kenn xamul lu mu toll. kon bu ko defee mbokk yi loolu lañ indi woon rek ci gàmmu ak burdu. ñu xam ne am na ñu takk seeni rajo di ko jéem a dajji, waaye li ma wax léegi ay jullit yu daje la, te fu ñu daje ci jàkkale ni daje. boo demee Tiwaawan ñoo nga daje ca jàkkay Seydi Hadji Malick wala jàkkay Serigne Babacar Sy. boo demee Kaolack moom it noonu, ñu daje fa guddi ga di waxtaani dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xubbu nabi li muslimina, xam nga nu ngi koy xet sax, xubbu taaha li muslimina najaatu la maam Abdou Aziz Dabakh wax. nee na bëgg sallallahu alayhi wa sallam rek mucc la, te day lakk ay bakkaar. mais kooku nag yaa xëy mbokk mi yow nga ñëw rek bëgg koo dajjil ay nit, bëgg a dal ci kaw kilifa ya. ku wax nga ne ko da ngay sirk. ñoom jaamuwunu nit ñi, tijaan yi jaamuwunu Seydi Hadji Malick, mu ne ci jaamuwunu Cheikh Ahmad Bamba, déedéet. ñoom dañ leen a teg ci yoon. ndax kenn ku nekk li nga bind ci ay xasida kenn xamul nu mu toll. Seydi Hadji Malick yàlla nee na yonent bi nee na la doon wax. Cheikh Ahmad Bamba yàlla nee na yonent bi nee na orienté nit ñi. wax naa la bi ñuy créé daayira liñ ci jublu mooy dara jàllale ci seen message su leen fexe ba nit ñi xam diine, parce que boobu tubaab bi ñëw na ëpp nu doole convaincre nu ci njàngum français. ñu xam ne xale yaa ngi dugg français di jàng, léegi amatuñ temps fu jàngee alxuraan. ñu créé daayira par guddi àjjuma bu jot waa koñ bi daje jàng ay xasida ci yun tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. buñ paree ndeysaan moniteur bi jóg muy ustaas bi def 30 minutes benn leçon jàngale ci naka la ñuy jàppee wala faratay njàpp wala naka la ñuy sangoo set. te daayira yépp nag daayira yi ubbi woon ay cadet, ay cours de soir di ci jàngale alquran, di ci jàngale hadis, di ci jàngale mbindu mag ñi. nga xam ne mag ñi dañoo aman po méthode boo xam ne fa la doon jaare pour l'islam bi mën a gën a dem ca kanam ak naka la ni ni wootee.
moo tax événement yi ñu woote ay ziyaar ak yëpp rek pour dajale julliti rek ñu bokk dajal ndeysaan ñu wax leen yàlla sunu borom subhanahu wa taala. mbokk mi ñoo ngi yem foofu ba beneen ajuma insha allahu ba yàlla indiwaat nu yeeg jàmm. gàmm gi yal nañ ci yàlla yóbbu jàmm, ñi koy waajal yal na leen yàlla may luñ ca def, ñi bëgg a dem yal na leen yàlla yóbbu ci jàmm. bépp yiw buñ fa taatan rek yal na ko yàlla nangu sotti ko ci réew mi, jullit yëpp daje, jullit yëpp bokk ko, ndax ak jaamu yàlla la. waaw te a jamaatu rahma, mbooloo yërmande la, mbooloo yu bokk daje rek xewal la. bu ko fee mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat, di santaat borom kër gi, di ko nuyuwaat, di ko ñaanal yàlla muy Seydi Wuri Ba borom Jamaat TV, di ko ñaanal moom rek sunu borom subhanahu wa taala dolli ko taxawu. di ñaanal Jamaat TV nag sunu borom subhanahu wa taala yal na ko yëkkati ba àddina ñëpp di ko dégg, parce que nag fii la ñu am, fii la ni moom la ni safoo, fii la ni daane sunu doole, fii la ni ture sunu ñaq, fii la ni teddee. moo tax ku nu ko bëggalee ñu bëgg ko, ku nu ko bëggalewul ñun ñu bëgg ko, ndax amuñu lu dul Jamaat TV, moom la ni safoo jamono bu nekk. moo tax ñuy ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala yal na ko yàlla yëkkati ba àddina bi ñëpp di seetaan Jamaat TV, àddina bi ñëpp dégg Jamaat TV ci barke alquran, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi noonu la ni barasti ko ndeysaan dem ba Wakaam di nuyu ku baax muy Assane Jaxate, ku dal, ku yiw, ku tabe, ku am diine, ku bëgg diineet, ku laabir, muy sëñ Assane, ku bëgg njaboot, ku mën a def ci njaboot, koo xam ni ndeysaan daal xanaa ñaanal ko sunu borom subhanahu wa taala mu yokkal ko ay graatam, ñaanal ko yàlla mu dolli guddal fanam moom sëñ Assane. Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. bu nu génnee ndeysaan noonu la ñuy def dem ba fu mel ni Ouest Foire di nuyu jàmbaari fàkk tëdd mu yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Baye Fallou Seydina Mohamed, nekk la présidente de sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam. jàmbaari fàkk tëdd la, ku bëgg yonent bi la, ku am diine la, ku nangoo jël alalam di ñafe ci diine la, kuy xeexal lislaam la. moog waa sopp nabi ñoo ngi ànd di dajale seeni dërëm di ko jënd ay mokkati jàkka, di dajale seeni dërëm ñoom yaa Adja Fatou Bintou Rasoul di dem ci salle de mort yi ndeysaan di ko jënd ay saabu ak ay perkal pour di ci dimbali néew yi. mais ñoo ngay dajale seenu ñaq ñoom yaa Adja Fatou Bintou Rasoul Ndiaye moog waa sopp nabi ndeysaan di dem ci hôpital yi di jënd ay ordonnance, di dem ci hôpital yi di togg ay añ, di def lu ne. kon yaa Adja Fatou Bintou Rasoul sunu borom subhanahu wa taala yal na leen doole taxaw, di la jox courage nag. yàlla la yónnenti bi bul ci tayel, bul ci sonn, bul ci mer, nekk ci ta xam ni mission sunu borom subhanahu wa taala. ndeysaan ajjuma bu jot ñoo ngay dajale seeni salawaatu, membre bu nekk dina def 1111 salawaatu ala nabi, julli ko ci yonent bi. benn membre sopp nabi bu nekk chaque ajjuma di nga def 1111 salaatu ala nabi ndeysaan. ñu dajale ko mu nekk ay millions ndeysaan, ñu def ko hadiya ci Seydina Muhammad. kon sopp nabi daal amuleen moroom. noona la ñuy def ndeysaan di dem ba fu mel ni Suède di nuy Mariama Mentey di soxna ci Ousmane, di yaay ci Ibrahima ak Zeynab ndeysaan. Mariama ñoo ngi lay nuyu di ziyaara waa Suède ñéppit nag it di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. waaye du ñu bàyyi moom it ba Canada sunu jigéen sunu soppe muy madame Ba ñu koy wax Maguette Ndiaye, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga, di nuyu njabootam. noonu la ñuy def ndeysaan delluwaat ba Wakaam di nuyu ndeysaan moom it ku mel ni madame Coulibaly ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara Coulibaly, di la jox sa wàccuwaay. génn fa ndeysaan di ziyaara ku mel ni yaayu Marème Thior ak yaayu ndeysaan Mohamed Thior, moom it di ko baax, dëkk ci côté moo Piri ndeysaan.
di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam. ndénkaane bu mujj bi nag mbokk yi ndeysaan ñu ni nit te mu nekk ci dëgg na jubal fi mu nekk, bul mus a gestu ñiy wax ak yow, ñiy wax ak yow topp sa ginnaaw di la sikkal di la saboote, yaa leen gën fopp, gën gi nga leen gën ñu bëgg la dabe ay baat moo tax ñu yëkkati ay wax ju ñaaw di ko teg sa kaw. kon na nga dëgër, na nga am jom, bul gestu, xamal ni yaa ngi ci dëgg rek, nekkal ci dëgg. ki yëkkati baat yu ñaaw di ko teg sa kaw nag doo moroomam, yaa ko gën, te doo wax ak moom naa ko duma sa moroom. yow daal la koy duma mooy bis bu ne na la gis ngay gën a tedd, bis bu ne na la gis ngay gën a yiw, ngay gën a baax. bu ko fee mbokk yi ndénkaane baa ngi noonu. in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.